إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنصر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون mbooloom julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi ak ngir jëmmi Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul ñu ngi santaat sunu borom tabaraka wa taala ci xéewalam gu feeñ ak ci xéewalam gu nëbbu di ko bàkk ci yërmandeem ju yaatu di julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam lu toll ni limu mbindee fii daagu ci dend bi di dolli sunu pas-pas ak sunu laxasaay ak sunu bëgg ak sunu jàpp ci Seexul Xaddim si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul ñu ngi ñaanal sëñ Mahamadunil Muntaqa yàlla na sunu borom dolli ko ak wér yàlla na sunu borom dolli ko ak yàgg yàlla na sunu borom mottali ay mébétam yéene ak pas-pas bi mu am ci liggéey ko ci yoonu Seexul Xaddim si Ahmadu Bamba yàlla na sunu borom mottali lépp ci barkeb sëñ Tuubaa noonu lañ ko ñaanale njabootuk Seexul Xaddim gi si Ahmadu Bamba yépp di ko ñaanal seex seek doomi seex si di ko ñaanal mbokki taalibe yépp sunu borom defal ñu ak dëgër ci Seexul Xaddim si Ahmadu Bamba jëmm ji ñu na ma waxtaane tey muy koo xamante ni foo tudd aw turam ñëpp xam ko ngir ab liggéeyam ñu ngi ñaanal ab xalifaam muy sëriñ Muudu Ka moom sëñ Moussa Ka yàlla na suñu borom yàggal ko fi di ñaanal njabootu sëñ Moussa Ka gépp rakkam ju baax di sëriñ mu dem ñu ngi koy ñaanal bu baax moom sëñ Moussa Ka yàlla na suñu borom yàggal ko fi ak seeni rakk noonu leen koy ñaanalee seeni njaboot muy seeti sëñ Moussa Ka yi ma jël nuyoo boobu ak siyaar bi teg ko ci loxol sama xaritu bopp sama wëllëri sëriñ Abdoulahat Ka moom sëñ Mahmadul Kabir Ka moom sëñ Moussa Ka mu nuyul ma njabootuk sëñ Moussa Ka gépp di nuyu sama xaritu bopp it ba tey sëriñ Fàllu Ka moom sëñ Amdi Ka moom sëñ Moussa Ka noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Mbàkke Ka sëriñ Sam Ka ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara di nuyu ak di siyaara bu baax daara sëriñ Moussa Ka di nga xam ne sëriñ Abdoulahad mii mooy jëwriñ ji ak ñi nekk ci biir daara sëriñ Moussa Ka yëpp kon jëmm ji ñu na ma waxtaane tey muy sëriñ Moussa Ka di koo xamante ni aw turam mën naa ne fardu xalam la ndax ab liggéeyam bu mat ab liggéeyam bu jotale ca liggéeyam bu rafet foo ni sëñ Moussa Ka ñu ëpp min na aw turam ci yàgg dégg ab liggéeyam ci lislaam jëpp rawatina ak ci yoonu murid bi ko sun borom tabaraka wa taala boole waxtaane ko di njariñ lu màgg waxtaane koy di lu am importance rawatina ak fii jamono toll nga xam ne toll nañ ci jamono joo xamante ni li nu gëmloo mooy suñu làkk mënuñu cee sukkandiku ba defar sunum réew suñu làkk mënuñu cee sukkandiku ba jariñ suñu bopp wala peuple bépp jariñu ci loolu bu ñu waxtaanee sëñ Moussa Ka tey ñu nu gëm la woon loolu danañ xam ne li ñu waxoon du lu sax waxtaane ko di lu am importance rawatina ak ci jamono bii ndax moom sëñ Moussa Ka mi ñuy waxtaane moo bindu cib téeram nee na ngir gaa yu baax yi xam le leen te way leen dana waral seeni saxaaba roy leen waxtaane gaa yu baax yi njariñ lu rëy ci nekk dal dina budul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na budul ko nag ñi yeete gaa yi yàndoor dootuñu yeewu abadan ba xëyi buur ko taarixal wali yu mbaati xaalim mbaa waaju baax ñu fay la dir gi dundam mel na ni dundal nga ko dëran abada Cheikh Mbacke Bousso ma ko wax Mouhamada loolu sëñ Moussa Ka mi ñu ne ma waxtaane moo ko wax
doonoon ab bindkat bind xam ngeen li mu suyee ci lislaam budul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na suñ borom nattoo woon ko mu di ab bindkat alxattu yabqa samanan ba'da kaatibihi wa saahibul xatti tahtal ardi madfuunu loolu la boroom xam-xam ba waxoon sëñ Moussa Ka bokk ci askan yu tedd bokk ci askan yoo xam ni askan yu ràññee ko ci ay jaamu yàlla lan tabaraka wa taala ak ci topp sunna sa rasulullahi alayhi salaatu wasalaam sunu borom ci askan yooyu la ko boole sëñ Moussa Ka mi ñuy waxtaane wooy juróomu góor mi ngi tudd maam Ousmane Ka maam Ousmane Ka ñu gën koo xam ci sëriñ Muudu Ngañ Awa Ka doonoon boroom xam-xam bu siiw bu ràññee ko it sëñ Muudu Ngañ Awa Ka mi ku ñuy wax Ibrahima Penda Buye moo ko meññ Ibrahima Penda Buye ku ñuy wax Tafsir Demba Roqi moo ko jur Tafsir Demba Roqi boroom xam-xam la ku siiw ci ak wilaaya la it am ne dañuy wax ne boo demee ca dëkk bi sëñ Moussa Ka feeñee jamono muy ndilliki barabam fa la nekk muy barab bu ñuy siyaar barab boo xamante ni ba sunu jonne tey jii boo demee def fa tawasul sunu borom fa chey aajo Tafsir Demba Roqi moom ko ñu wax sëñ Omar Ka moo ko meññ sëñ Omar Ka ci mag ñi la bokk ñii ñëpp ci mag ñi la ñu bokk boo demee ci wolofalu dikku Cheikh Omar Fouti Taal Mbàkke Bawol gis nga kàddu yi doxoon diggante Cheikh Omar Fouti Taal ak sëñ Omar Ka mii bi mu ñëwee Mbàkke Bawol moom Cheikh Omar Fouti sëñ Moussa Ka rotal na fa aw turam sëñ Omar Ka mii moo ko ñuy wax soxna Yaasin Mati ñoo bokk way juru góor ak way juru jigéen seen way juru jigéen mi ngi tudd soxna Sadio Mati lan ko siiwee mooy la siiwee aw turam soxna Sadio Mati mii mbokk la ci ku ñuy wax Mam Baara Sadio ba mooy way juru Sëriñ Omar Ka ak soxna Yaasin Mati moom soxna Sadio soxna Yaasin Mati mii nga xamante ne rakk la ci sëñ Omar Ka moom meññ sëriñ Mamar Yaasin Dem sëñ Mamar Yaasin Dem mooy way juru sëñ mu dem bu njaarim ba léegi it am na beneen riwaay buñ koy nettalee boo xamante ne dañ koy topp ba ci sëriñ Maxtaar Jayla Ka mi nga xamante ne ñu bari ci réew mi mooy seen maam sëñ Moussa Ka nee na maam Penda Buye jóge aafi kër laay jur Ibra Penda Buye bàyyi sama baay loolu lu gàtt la way juróom wu jigéen moom maam Ousmane Ka mi way jur sëñ Moussa Ka way juróom wu jigéen mi ngi tudd soxna Awa Mati Dem soxna Awa Mati Dem sëtub maam ma Lamine Dem la maam ma Lamine Dem siiw na ci réew mi it maam ma Lamine Dem ku ñuy wax Mati Faama Dem moo ko meññ Mati Faama Dem jamali meññ ko wala faa jamali kooku ku ñuy wax Anta Càngan Dem meññ ko kooku ku ñuy wax Faaxa Mati Dem topp ko Lamine Dem ba ca maam Siré Dem maam Siré Dem mooy juru jigéen ci maam ma Lamine Dem ma ne sëñ Moussa Ka naa Lamine Dem ay mbër ma ba woo ca alwaar ca Fuuta Tooro ñëw Jolof di leen waar mooy maami sun maam Balla ay sa caat ma maami Sëriñ Tuubaa ku weddi laaj ma loolu moom moo ko nettali boppam wax ne maam Siré Dem maam Siré Lamine Dem mu baax maa yaayam ñooy maami Kànkang Mbàkke ñoo di yaram kon loolu mooy kër way juróom wu góor way juróom wu jigéen moom sëñ Moussa Ka mooy soxna Absatu Sekk soxna Absatu Sekk di doom ci ku ñuy wax Sëriñ Ahmadou Sekk Tafsir mooy way juru soxna Absatu Sekk mi way juru sëñ Moussa Ka sëñ Ahmadou Sekk Tafsir mi mooy way juru ku ñuy wax sëñ Abdou Khadir Sekk sëñ Abdou Khadir Sekk jàngalekatu alxuraan bu siiw la jàngal na maam Seex Anta boo demee ci marché maam Seex Anta bi gis nga sëñ Moussa Ka naa mu yebal ko ca fa sama nijaay sëñ Abdou Khadir Sekk ba léegi it mooy wajur ko ñu wax sëñ Mor Soxna Sekk nekkoon fii ci Mbàkke Bawol
kon soxna Absatu Seck mi wayjur sëñ Moussa Ka mook sëñ Abdou Khadir Seck ak ku ñuy wax sëñ Mor Soxna Seck ñoo bokk wayjur wu góor bokk wayjur wu jigéen sëñ Abdou Khadir Seck mi muy wayjur ku ñuy wax sëriñ Mat Seck Taqi sëñ Mat Seck Taqi moom la sëñ Moussa Ka tudde xalifaam bii fi nekk sëñ Muudu ko yàlla na fi yàgg ñoom boo toppee suñu askan da ngay dem ci biir Jolof ci dëkk bu ñuy wax Joosi fa la ñu askanoo fa la ñuy cosaanoo ba léegi nga xoolaat boo xoolee Maam Maharam Mbàkke denc na ñaari soxna bokk na ci ku ñuy wax soxna Mbay ak ku ñuy wax soxna Absa Njaay soxna Mbay mi mooy waajur ku ñuy wax Ma Abdou Mbàkke soxna Mbay soxna Mbay moo ko meññi Ma Abdou Mbàkke soxna Mbay doomu Maam Maharam Mbàkke la Ma Abdou Mbàkke soxna Mbay moom meññ ku ñuy wax soxna Asta Mbàkke soxna Asta Mbàkke moom meññ ku ñuy wax soxna Absatu Sekk mu meññ sëñ Moussa Ka kon nit da ngay gis ne Maam Maharam Mbàkke maam la ci sëñ Moussa Ka ba léegi boo xoolee soxna Absa Njaay mi mën a tuddal léegi soxna la ci Maam Maharam Mbàkke soxna Absa Njaay moom meññ ku ñuy wax soxna Seynabu Mbàkke soxna Seynabu Mbàkke même moom meññ ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Sekk Tafsir sëñ Ahmadou Sekk Tafsir moom meññ soxna Absatu Sekk moom meññ sëñ Moussa Ka loolu yi sëñ Moussa Ka waxal na ko boppam wax na ne waykat yi bu njaboo ne xiim maa war di xaadimul xaddiim damay murit di jaam di doom te gën a bon ca xarnu bi cey ngir Abdou Mbàkkeem soxna Mbay ak Maharam mii ñëpp mooy bàyyi yaay sama ndey maa dikke nii ca xarnu bi Seynabu Mbàkkeem Absa Njaay ak Maharam mii di ngën ci baay mooy yaay bàyyi sama baay maa dambe yi ci xarnu bi loolu boo demee ci wolofal xarnu bi ci mujj gi sëñ Moussa Ka wax na ko wuy juróomu góor wi di sëriñ Mudu Ngañ Awaka doonoon koo xamante ne ku am ak relation Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba la doon ku teel a jaayanteeg sëñ Touba moom way juru sëñ Moussa Ka nga xam sëñ Touba bi mu nekkee Mbàkke Kajoor at yu néew la fa am dañ fay bàyyi ko da di ñëw Mbàkke Bawol bi mu ñëwee Mbàkke Bawol diir ba mu fa nekk daana dem dëkk bu ñuy wax ndilliki fa la sëñ Moussa Ka feeñee jamono ay maamam ko sanc daana fa ñëw moom sëñ Touba rawat naa lu mel ni bisub alxames wala bisub aljuma daan siyaara si sëriñ Mudu Ngañ Awaka xam nga jàngalekatu alxuraan la woon te jàngalekatu alxuraan xam ngeen ni alxames ak aljuma ndéem dana amuk jot ci la koy am sëñ Touba daana fa ñëw alxames ak aljuma dañ wax ne waxtu yor la fa daan ñëw ba tisbaar gi maase kilifa googu di sëñ Mudu Ngañ Awaka daana ko ber ndeela laa xub Dakar sëñ Touba daa ko jëfandikoo sëñ Mudu Ngañ Awaka sëñ Touba daana ko seet su lu bare nga xam ne ci jamono boobu bi sëñ Touba ñëwee Mbàkke Bawol ci la jëbbalu ci sëñ Touba moom sëñ Mudu Ngañ Awaka mii ñu njëkk a jëbbalu ci sëñ Touba ci jamono boobu ci la bokk ndax ku ñuy wax sëriñ Coonka kenn ci magi Bawol yi la mooy wajur ku ñuy wax Baay Xabbaan Ka bokkoon na ci mag ñi àndoon sëñ Moussa Ka Baay Xabbaan Ka mii mooy wajur ku ñuy wax sëriñ Moussa Xabbaan daana wattu barabu sëñ Moussa Ka bii ci jamono sëñ Mudu Kabir Ka ku ñuy wax sëriñ Coonka bi mu jébbalu ci Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba wajur sëñ Moussa Ka yu mooy topp sëñ Moussa Ka xas dëgg yaa nga xamante ne da ko woy ci mbokk gi bi mu egsee ba ci Baay Coon Ka dégg nga li mu wax diglul ma wax la tuut ci mbóoti Baay Coon jam na ngërëm lu rëy ci Bamba moo doon Baay Coon Ka dal di wax ne moo njëkk a jébbalu ci Seexi Bamba ba mu ñëwee Mbàkke fa Mbàkke mook saa baay ba kon Baay Coon Ka moo njëkk a jébbalu ci Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba bi sëñ Tuubaa ñëwee Mbàkke Bawol ginnaaw ba waajur sëñ Moussa Ka moo ci tegu muy sëñ Mudu Ngañ Awaka ba léegi bi sëñ Tuubaa bàyyi ko foofu ba sañ ci Daaru Salaam bi ñëw Tuubaa gii dañuy wax ne fii ci barabu Maam Seex Ibrahima Fall bi fi tolloog moom Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba am na lu mu fi doon taxawal benn muy ab mbaar wala muy jàkk ju mu fi doon taxawal lenn ci borom xam-xam lañ nettali boobu sëñ Tuubaa sàkkoon ñetti nit ak moom muy ñent ñu jàppale ko ci la may taxawal keroog dañuy wax ni kenn ka mooy Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba moo taxaw ci barab bi keneen ka taxawaat ca beneen barab bi mooy way jur sëñ Moussa Ka sëñ Mudu Ngañ Awaka nga xam ne ku nekk fa nga taxaw da nga tàmbalee alif lam mim jëm ci minal jinnati wan naas kamil alxuraan bi ànd ak liggéey boobu loolu couleur gu yàgg digganteem ak Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba moom way jur sëñ Moussa Ka
noonu la ko topp ba Sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej gi at ya fa Sëñ Tuubaa def ba nim ñibbisi le 11 novembre 1902 wàcc ca barab bi bari yàgg nañ koo nettali ba ni Sëñ Tuubaa ñëwee ci kërug Daaru Manaan gi fan yu néew la fi def kërug Daaru Manaan gi dal di lakk ca sabab yi bare bare yoo xamante ne sëñ Moussa Ka nettali na ko nga xam ne kërug Daaru Manaan gi bi mu lakkee Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba jox ndigal Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan maam Serigne Fall ak ñenn ci magi taalibe ñu taxawalaat kër gi maam Cheikh Anta keroog bi ñu taxawalee kër gi ba kër gi sotti Sëñ Tuubaa dal di yebal maam Cheikh Anta ak maam Serigne Fall ñu dal dem Ndar wuti ay lal keroog bi ñu wutee lal bay ñibbisi ba ñëw fii ci dëkk bi ñuy wax Gongo mooy bi ñu weesoo Njaaréem ba dëgmal Ngaabu dëkk bu ñuy wax Gongo ban fa wàccee sëfiit boole koog di dallu ansa secret bu ñuy wax Demba Ngëri moo gis saako yi def jumtukaay yooyu muy lali bi mu gisee tànki lali moom dafa wax ne lii ay fital la Seex Ahmadu Bamba dafa bëgg a waajaat dal di songaat nasaraan bi xeex ak ñoom dal di dem Njaaréem ca Mbaaxaan dar koy xabaar histoire bi jëmm ji ñuy nettali ay jaar-jaaram muy sëñ Moussa Ka moo na ko nettali bésub keroog la sant Sidi Gaawaan mu jënd ay lal andi Daarul Mannaan mook Cheikh Ibrahima Fall Sadiq ba Babil Mouridina këli lampam ba ca yooyu fan lañ yónni seeni gaay Ndar ñu jënd ay lal ya gënoon fa doomi Ndar fukki lal ak ñaar la ku nekk jënd ci ndigalal Cheikh Bamba lal yaa ànd lal bu ca nekk mel ni weer mbaa xuuru ni furu sin marfonte muy féeru ba ñu bawoo tamaaka jëm si daaru ba romb Gongo pël yu jug di waaru ñu seppi sefee buntu kër Demba Ngëri ardo la woon juy waaye Mbaaxaan ju sori mu nuyu leen ndekete boo aw raj la di lambu saako yi di lambu lal ya mu lambu tànki lal ya nii fittal la Cheikh Bamba day bëgg jaar ngir yàlla keroog la bàyyi ko foofu dal dem Mbaaxaan dal dem ca Mbaaxaan xibaar ko mbir mi Mbaaxaan dal di woo borom Ndar dal koy expliquer mbir mi xamal ko nag ni ko Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba waajar na ba yor arme yu jekk ngir fas yéene dajale mbooloom ñëw dalal ci sa kaw bi ko defee Mbaaxaan woolu na Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba Sëñ Tuubaa am gàntal wuy jiwul dal ci yebal sëñ Dam Abdourahmane Lo wala sëñ Mudu Gay Jamooy bokk ak maam Seex Anta ñu dal dem wuy ji keroog bi ñëwee Mbaaxaan dafa mer ba mer mi feeñ ci kanam gi dal di ne wóoluwuma leen Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba laa woolu waaw Sëñ Tuubaa dal ci yónni sëñ Mudu Gay Jamooy li ci yónni ak maam Seex Anta naa keroog ba mu ñëwee Mbaaxaan di mer naa mer di du ma wax ak yéen abadan may garde wax ba naan dem leen ni soxlawuma leen yéen moom jëmmi Sëñ Tuubaa ji laa soxla Sëñ Tuubaa dal di jot ndigalal rasulullahi mu bàyyi ko suñu borom tabaraka wa taala mu jot ndigalal wuy ji naa keroog la Mbaaxaan woolu Seexi Bamba fa mbàkki géppi bëmb Seex Bamba bañ yebal ca maam Seex Anta Seex Mudu Gay Jamooy ñu dal di gont ba mu ñëwee mu mer di xul naa mer di du ma waxee yéen abadan maay garde tey réew mi maa ko moom dond naa ko nett ak juróom juróom-ñetti at yu mat am naa ko waaw yaakaar noonu la ko waxe ba Sëñ Tuubaa dal di jot ndigalal wuy ji loolu yi sëñ Moussa Ka moo ne ko nettali ba loolu moo sabab Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba dem ci tukkib gànnaar bi kere bi muy dem ci tukkib gànnaar bi bàyyi ko Daarul Mannaan gii nga xamante ne maam Cerno moo koo sancaloon Sëñ Tuubaa jaar na dëkk bi ñuy wax ndilliki fa la sëñ Moussa Ka feeñe jamono keroog ba mu fa jaaree waxtu takkusaani suuf la fa jaar keroog Sëñ Tuubaa bi mu fa jaaree bay wuy ji dañuy wax ne waa dëkk bépp dana wut fu làqantu Sëñ Tuubaa jamono boobu bu daan wuy ji tubaab bi kenn daawul nangoo présenté wu ci jëmmi ci wetu Sëñ Tuubaa ndax bëggu tubaab bi gis la nga ànd ak Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba ndax bu boobaa da nga yaakaar ni tubaab bi dana la kereel jafe-jafe jamono boobu danoo ragaloon tubaab bi kenn nangu te ànd ak Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba nga xam bi mu duggee ci dëkk bi ñëpp danoo wut fu laqartu sëñ Moussa Ka nee na keroog bi Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba jaaree ci dëkku maamam yooyu moom jëmmi sëñ Moussa Ka di la Sëñ Tuubaa gis ne ko wol ma sa baay sëñ Moussa Ka bàyyam mu génn dal di nuyu ak Sëñ Tuubaa bàyyam tàmbalee jooy ngir Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba amaat naag takk-takk tubaab bi ba war a bàyyi ko fii dem wuy jiwaat leen kere bi mu tàmbalee wax ak Seexul Xadim di wane naqar Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko doon defal naa ko muñal léegi ma tourné dellu si wat sëñ Moussa Ka mënoon nettali xisa bi keroog la génnee dox fa Daarul Mannaan maam Cerno jox ko fasu Sidi Gaawaan
ba mu ñëwee borom bu Mbàkke Bari la dal di woolu naaru waa Gànnaari Mahmoudou Fall ak Sayxuna ñu dab ko këlee ko togg ca gëléem ga mur ko ca takkusaani suuf la romb saa baay fekk na dëkk bépp as cay saa waay fa buntu jàkka ja la woolu saa baay dal di nuyoo moom ni ko yaa di saa waay fekkul fa kenn ku du man ca dëkk ba du mag du ndaw nit ñëpp daw ngir xare ba saa baay nuyoo moom dal di jooy di bis bisi mu naa ko fas biir lee ma dal di dellu si foofa la way jur sëñ Moussa Ka wi jàppe ci loxol sëñ Moussa Ka jébbal ko Seexul Xadim Seemudu Bamba boobu sëñ Moussa Ka fukki at ak ñett la am Seexul Xadim Seemudu Bamba ne ko damaa nekk ci yoon ndagam daa toll cim njàng bàyyil ma ko fi ba ma dellu siwaat ba nga xamee ni Seexul Xadim Seemudu Bamba continuer dal di continuer ab doxam way jur sëñ Moussa Ka wa dal téyewaat sëñ Moussa Ka waaye bi sëñ Tuubaa ñëwee Ceen Jolof la sëñ Moussa Ka dem ca Seexul Xadim jébbal ko boppam loolu yi danañ ci ñëw kon ñooñu ma la tuddal ñooy ay way juróom mu bàyyi ko ci askan wu tedd kër way juróomu góor ak kër way juróomu jigéen duñ fa tudd mukk koy xeebat kon ak feeñam jamono moom sëñ Moussa Ka mi ngi feeñe jamono ci dëkk bi ñuy wax Ndilliki digganteem ak Mbàkke Bawol 3 kilomètres yu teg tuuti wala yu manqué tuuti rek at mi feeñ jamono bu fekkee ci atum gàddaay gi sëñ Moussa Ka mi ngi feeñ jamono atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn 1311 ñenn nat ci borom xam-xam yi ni déedéet 1310 la ci ati gàddaay gi bu dee ci atum tubaab sëñ Moussa Ka mi ngi feeñ jamono am na ci borom xam-xam ñu wax ni mi ngi feeñ jamono atum 1892 am ñu ne 1893 bi mu feeñee jamono moo yaroo ci keppaar way juróom yar ko nekk ak moom am dañuy wax ni Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke sëriñam ba wëllëram wa xaritam wa moo ko magee juróomi at ci zahir la magee sëñ Moussa Ka kon noonu toppoo ba dem wala ba toll ci waxtu dal jàng bi mu tollee ci waxtu dal jàng way juróom wu góor moo ko dalal jàng sëriñ Mourou Ngañ Awa Ka ndax way juróom wa day boroom xam-xam la woon ab sëriñ la woon ku géej ji la woon ci xeeti fànn yu bare ñu bari ci réew mi ñu bari ci sëriñ si jàngi nañ ci moom sëñ Mourou Ngañ Awa Ka ku mel ni Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bu Tiwaawan way jur sëñ Moussa Ka jàngal na ko way jur sëñ Moussa Ka jàngal na Alaaji Abdoulaye Cissé bu jaamal sëñ Mourou Ngañ Awa Ka mi way jur sëñ Moussa Ka jàngal na ko ñu wax sëñ Alaaji Daraame bu Ndaraame jàngal na ko ñu wax sëñ Mamar Yaasin dem mi ma tudd léegi way jur sëñ mu dem bu njaareem jàngal na it ñu bare ci sëriñ si ba ci sëñ Mbàkke Buso mii boo yëri marché sëñ Mbàkke Buso di nga dégg sëñ Moussa Ka nettali ko naa ca jamono la ko yebal fa sama way jur wa fa sama baay ba sëñ Moussa Ka xës na gim def ci baayam di tudd kàngam yi ma la limal léegi da nga xam ne way juróom ba nekk boroom xam-xam la ma dellu ñaan ci sama baay bu baax ba ndax yàlla jéggal ma te may ma taar ba man sama baay moo raw ku dul Seex Bamba ciy jamonoom te loolu wóor na buur ba xam-xam ba ak dëddoom nga ak maanoom nga nekkul ci kenn moo rawoon maasam nga jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mi diggante Saalum ak Bawol ak man mii moom way juróom moo ko jàngal moo jàngaloon Alaaji Abdou Siise ma dëkk jaamal moo rawoon ci soose bésu keroog la fekk Mamor Anta dëkku Pataar di jàng foofee sant foofee la jànge xam-xamu furóoxu mooy xam-xamu usool ba woo fu wuy gànnaar ñu naa ko Alaaji Abdoulaye Siise mi way jur sëñ Moussa Ka moo ko jàngal na ko ay jamono mu bàyyi ko fa dem ca Mamor Anta Sali foofee la jànge xam-xamu usool dal fay bàyyi ko dal di continuer dem gànnaar dal di wax ni ma dellu wax la sama baay ñim jàngal nga xam ne mooy fóori jure ju àggal moo jàngaloon Alaaji Malik Maodo ci alxuraan ak xam-xam ak ay wérd nee ma ko jàngal ba ci baabu tar xiim ci Ibnu Malik dal dem Fuuta ni xiim nga xam ne way jur sëñ Moussa Ka moo jàngal Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bu Tiwaawan moo ko jàngal alxuraan jàngal na ko xam-xam jàngal ko ba mu àgg ci téere bu mag bi ñuy wax Ibnu Malik moo ko jàngal ba mu àgg si baabu tarxiim mën a sib axiral munaada kaya soha fi man daha sohada loolu way jur sëñ Moussa Ka moo koo jàng moom Cheikh Sidi Hadji Malick Sy te sëñ Moussa Ka nee na Alaaji Malick mii moo ma nettali lii xissa bii mooy wax Alaaji Malick moo ma ko nettali
mu ne ma sa waajur moo ma jàngal alxuraan sa waajur moo ma jàngal xam-xam sa waajur jàngal na bu mu agsi ci téere bu mag bi ñuy wax Ibnu Malik moo ko nettali billahi Maodo moo ma wax lii fa këram jox na ma mbubb dellu jox ma ay dërëm ca mooma at laa mas a dem Tiwaawan Seex mu dundumbe ma ca ma yónni baawoon nee na at moomu ci laa mas a dem Tiwaawan te Seex mu dundumbe xabbaan moomu yónni woon Tiwaawan ba ma demee jaar ci Seex Sidi Hadji Malick Si ma jox ma ay yére dan may jox lenn ci xaalis bésub keroog laa ko wooyoon xasida arab la mu yéem ko loolu farida ma jox ko Ibrahima Gueye moom Baye Gueye mu di ko jàng gaa yi yéemu naa cey li Seydul Xujaaji mat hun diw lef mooy bopp way wa mat na fanweer ak lëf bésub keroog jox na aw fas ab jeeñ la ni ma yutaale ko sa baay ko baax la nee na keroog Seex Sidi Hadji Malick jox na ko aw fas woo xam ab jeeñ la ne ma bàggee nga yut ko sa wajuru góor wa ma dellu wax la sama baay kum jàngal nga dellu xam ne du ma lim ñim jàngal moo jàngaloon sëriñ Mamar Yaasin Dem mooy bàyyi Cheikh Amadou Dem moo am ndam sëñ Mamar Yaasin Dem way jur sëñ Moussa Ka moo ko jàngal ba mu mënee xam-xam mu may ko doomam ndax mbokkam la de kookaa di Aminatu Ka moroomam mooy nday Astu Dem limal Yaasin Dem ak Safi Dem Rahmatu Dem ba xëy na dem Aliyu Dem teg ca rakkam ja Cheikh Dem ñii la amoon yàlla nañu laq ay ndam sëñ Mamar Yaasin Dem mii way jur sëñ mu dem bu njaareem xam nga wax naa ne léegi ne sëñ Mamar Yaasin Dem sëriñ Omar Ka mi nga xamante ni mooy way juru sëriñ Tafsir Dem ba roq sëñ Omar Ka moo ko ñu wax soxna Yaasin Mati ñoo bokk ñaari way jur yëpp sëriñ soxna Yaasin Mati mii mooy way juru sëriñ Mamar Yaasin Dem mii way jur sëñ mu dem keroog bi ko way jur sëñ Moussa Ka jàngale moom sëñ Mamar Yaasin Dem day jël doomam jox ko ku ñuy wax soxna Aminatu Ka soxna Aminatu Ka moom mu ko may moom meñu ku ñuy wax soxna Astu Dem moom meñu ku ñuy wax soxna Yaasin Dem soxna Safi Dem ak Rahmatu Dem ak ku ñuy wax sëñ Aliyu Dem ku ñuy wax sëriñ Cheikh Dem wax na ba tey ni moo jàngaloon alaaji boobu Ndaraame moo dëkk ahlullahi kookaay waane sëriñ alaaji Ndaraame bu Ndaraame woo jur sëñ Moussa Ka moo ko jàngal keroog ba mu ko jàngalee ba noppi diggal na ko mu bindal ko ñaari téere yii benn ba mooy téere bu ñuy wax Tuhfatul Hukkaam mooy téere bu buy wax ci wàllu àtte téere bu am solo ngi noonu bindaloon na ko téere bu ñuy wax Alfiyatu Ibnu Malik bi ma doon tudd léegi nga xam ne sëñ Moussa Ka ne téere boobu ci samay loxo la mujjoon dama ko dencoon ci sama gaal dem jaaree mu ñëw fekk max gi yàqu ba léegi sëñ Moussa Ka jàngi na ci magam ju ñuy wax Serigne Cheikh Matika Serigne Cheikh Matika mi mooy taaw Serigne Ousmane Ka jàngal na ko lu bari ndax Serigne Cheikh Matika mi dañuy wax ni daana wuutu baayam ci daara ji jamono boobu it cim jàng moom sëñ Moussa Ka ba tey laxase na foofu dem dëkk bu ñuy wax njaay waaye dëkk boobu dañuy wax ni yàggu fa fukki weer wala la ko yées la fa am dal di dellu siwaat ci waay juróomi doon ku siiw ci xam-xam doon ku siiw ci mandute ragal yàlla tabaraka wa taala jaayanteeg Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba jamono bi sëñ Tuubaa bàyyi koo gànnaar ba ñëw ci Jolof la sëñ Moussa Ka ànd ak magam ju ñuy wax Sëriñ Seex Ka ndax sëñ Seex Ka mii mu lay tuddal léegi sax Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba bi nga xamee ni daana bàyyi ko Mbàkke Bawol dal dem dëkk bu ñuy wax Ndiliki di seeti way jur sëñ Moussa Ka wi alxames ak ajjuma la fa daan dem dañoo wax am na alxames bu mu fa ñëw waxtu wi sëñ Tuubaa di dem gan dal di feeñ jamono ba alxames ji dellu see Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba ñëw fa bi mu ñëwee seet si way jur sëñ Moussa Ka wi tombeeg bis bi ñu war a wutal aw tur tànk boobu feeñee jamono way jur sëñ Moussa Ka dal di jël léppi gone gi dal koy féetal Seexul Xadim ni dama bëgg nga tuddalal ma ko mooy nga wutalal ma ko aw tur Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba tuddi ko Seex Sidiyal Muxtaar al Kunti yu xaritam ba keroog bi sëñ Moussa Kay dem gànnaar wala dem ceen Jolof ca Seexul Xadim magam ji la àndal mu dem jébbalu ci Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba keroog ba muy jébbalu ci sëñ Tuubaa pas-pas bi mu yóbbaale ak li mu wane bi muy dem ci Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba di jébbalu ji pas-pas bi mu wane ak ni mu jaayantee loolu sëñ Saliou ko wax na ko ci wolofal bi ndax dafay wax ne bis ba mu jébbaloo ci Seexi Bamba la xas-xasaale kuy murit jël yen ba bis ba mu joxee ruuxam nga Bamba la ni woon du man di dellu sama kër bàyyi naagu nan gis naa garab gu rëy wala gis naa garab goo xam ne ñor na neex na ku mus ca meññat ma sa xeet wa ree na insa a rabbuna danaa yéeg car ya bàcc ko lépp jox murit yi añee loolu yi la dal di xas keroog ba Jurbel billaahi kii du waaju dee si gërbal keroog la jaayanteeg dundam ci Bamba seeral ko waa kaamil ba ak barrière ba bis bu xamee saa tur wi xam saa jëmm ji naa dal di faatu doylu naa àdduna ji
seere sa mooy bis ba mu leen di gasloo sàkket wu nekkoon fa wetam moom mbooloo mu di ca kër ba xaw caa gaañu bam ne ko Moussa ndànk mbër ma xaacu dal dina seen ndaw ngir cofeel gu réy ga ba mu xiqee mu rof ko mbóot ful pay ga bisub keroog la jot te sirrub Moussa keroog ba muy déyale ak naa Moussa ñeent fukki fan yam xam di woo boromam bur yàlla dënniir lu ko xañ ko nguuram leer ga ko gindi woon fa dojoo wër ko ba mu xaacu foofee la ko rof mu yëg ko keroog la buur tànn ko muy kalaamam moom mi mu tànn ko ngir maqaamam ba mu dem ca Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba di jaayante ak moom nga xam ni moom keroog la mu fas mooy bu ma àggee ci Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba bu xàmmee saa jëmmu ji xam saa tur wi rek man doylu na sëkk adduna man na maa faatu nga xam keroog dañuy wax ni dem na daaray kamil seere la ko waa daaray kamil gépp nee na bu ma demee ci Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba loolu la borom xam-xam bii doomam ji sëñ Saliou ko wax bu Seexul Xadim xamee sama tur wi xàmmee sama jëmmu ji doylu na adduna naa dal di faatu keroog dañuy wax ne bi mu egsee fekk sëñ Tuubaa di leen liggéeyloo aw sàkket sëñ Moussa ko wane ca pas-pas boo xamante ni ak bëgg-bëgg boo xamante ni dañuy wax ne Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba sori na ko fi Seexul Xadim nekkoon ak fi doon liggéey bokkuñu kon sori na ko sëñ Moussa ko pas-pas bi mu ci wane woon Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba ne ko jërëjëf Moussa ndànk dañoo sëñ Moussa ko dafa daanu diir bu yàgg sëñ Tuubaa fab ko taf ko ci dëndëm am na ci borom xam-xam ñu koy nettali loolu kon bi mu dem ci Seexul Xadim pas-pas bii la yóbbaale moo tax man la jëmmale joo xamante ne buñ ko waxtaanee ñu xam ne fa mu nekkoon ak fi ko nit ñi séntu wute nañ commencé ay taalifam doon koo xamante ne li mu bind lépp da koo jëmee ci Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba ndax bu ma nee Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba mooy lislaam jëpp dañoo wax ne li mu njëkk a taalif moom sëñ Moussa Ka ci làkku arab la ko taalif juróom benn bayit la njëkk a taalif ca ci làkku arab la ko taalif li mu njëkk a taalif juróom benn bayit la yoo xamante ne ci làkku arab la ko taalif la ko bind dañoo bi mu ko bindee daa ñëw ci daaray kaamil ji dal di wax ne sama la fii képp koo xamante ne fexe nga ba Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba gis ko danaa kóllëranteeg yow ci sama jàllabi bii nee ñu di ko wax ba mel ma gis ko xam ne kii li muy wax yitteel na ko ca ñor na ko mag moom dal di nangu dal di jël lefo maanaam la mu bind këyit wa dal di dem ba ca wetu Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba yorontu ko ni téye ko ba mu yàgg Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba dal di sigg yem ci lef yi gis ko ne ko lef woowu nga yor laa sopp a gis maa koy jox lefi Sëñ Tuubaa xool ko ba mu yàgg dal di Moussa bàyyi li ngay def ak fi nga koy defee ca dem liggéeyi Sëñ Moussa Ka dal di dellu dal di bindaat yeneen juróom benn bayit dolli ci muy fukki bayit ak ñaar dal di defaati pexe ba gis ba Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba gis ko ne ko Moussa waxunu ma la nga bàyyi lii ngay def ak fi nga koy defee ca dem liggéey Moussa yaa ngi may raas Moussa mënoo bàyyi lii ngay def ak fi nga koy defee ca dem liggéey ne ko Moussa yaa ngi may raas yaa ngi may raas te di nga ma jot ah sëñ Moussa ne ko Mbàkke jot la rek la bëgg ah sëñ Tuubaa xëcc ko taf ko ci dëm-dëm dal di ngaa tefli ci jëmmi ngi ni ko des na la ci dimbali waaye jàlloo rek ginnaaw borom te dañuy wax moo ko digal ne ko boo koy def na nga ko def ci làkku wolof li tax li may bind Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lépp mu jëmee ko ci làkku arab Rasulullah arab la ay mbokkam di arab te dama bëgg lii moo koy wax ay mbokkam xam ko man nag ndagam samay mbokk wolof lañ lii boo koy bindat na nga ko def ci wolof waaw ne moo tax suñ Moussa Ka di ko bind ci wolof waaye koo dàq bind arab dàgguwul ci dënd bi mu bind lu bari it sëñ Moussa Ka bind na ci fiq sëñ Moussa Ka bind na ci boo delloo ci wolofalu jumaa yi mooy liggéey jumaa ji wolofal boobu mu bindoon di nga ca fekk loolee teg te sëñ Moussa Ka bind na ci fiq bu duggee ci waxtaan sëñ Moussa Ka bind na ci tawhid sëñ Moussa Ka bind na ci tasawuf boo demee ci dénkaanab sëñ Mor Mbay Siise wala sëñ Mor Siise boobu dénkaanab sëñ Mor Siise boobu boo ca demee di nga xam ne sëñ Moussa Ka bind na ci tasawuf bind na ci siira bind na ci lu bare bare boo xoolee jaar-jaar yi yonente yi jiitu sëñ Moussa Ka nettal noonu seen jaar-jaar boo xoolee jaar-jaar yi bur ya jiitu bur ya daan jubal ak bur ya dëng yëpp sëñ Moussa Ka nettal noonu seen jaar-jaar sëñ Moussa Ka bind na fàttali nu doxiinu ki bëgg a egg ci yàlla tabaraka wa taala mooy doxiinu sufiyanke yi nettali naa la ko léegi de
ba léegi sëñ Moussa Ka bind na fàttali nu yowmal xiyaam boo demee ci wolofalu màggali di nga fa fekk lii ma lay wax yow ma buur yàlla di lim ci alxuraan jenn ku manqué junni bés ba lay daan yow ma yekkoonu naasu kal faraasi moom la ca mujj bul fa gis faransi wax ju doy war ba àggee da nga koo fekk sëñ Moussa Ka mi ngi ñu nettali dee wextanu dee ak mitit wi dee làmbool sëñ Moussa Ka mi ngi ñu nettali dañu xamal ni dee it kenn mënu koo daw baraw foo mën a jaar dee dana la ganesi loolu xuruq barab dee ñëw fa bis di la wër te loo ko berndee lu dul sag ruu du génn sa kër bu dig ba jeexee ba ruugay wujj yàlla keroog mooy gën a métti juróom-ñaar fukki rab yu sar bés bu la dee jakti yóbbu suuli ba ñëw ba jooyee dal ñuy xëccoo alal ja ak la nga jur boo demee ba ci biir sax mu gën a doy war ci wolofal boobu mën a tuddal léegi kon lim nu nettali bari na de siira sëñ Moussa Ka bind na ci lu dul jeex boo demee ci xës daam gi ñu wax xilaadatul marjaan mu siiwee ci bar sañ jiw xës dëggu am solo la tey moo tax kuy tudd siira di tudd keneen sam xel daa demul ci sëñ Moussa Ka wala da nga yorul am bindam nga xool téere yim sukkandikoo boo demee ci biir wolofal bi dana la ko wax barsan jiyu téere bu matale ci siira nit ku ñuul moo xeeb aw làkkam rek waaye téere bu risee ngi ni barsan jiyu guddi gàmm yi barsañ bii ñuy gàmmo mënoonu sukkandiku ci barsañu sëñ Moussa Ka bii muy xilaadatul marjaan bii di ci gàmmo boo demee ci téere ba barsañ bi ma lay tuddal boo demee ci téere barsañ bii ma lay tuddal léeg-léeg xamal ne téere bu riis la boo demee ci commencement ba mi ngi wax naan bismillahi al-azimi sahni yallahu xad ibtadaatu bi nazmi durri yallahu durrun yudiu jududal mustafa wa umu rahu wa mawliduhu al-muxtaari yallahu xifoo li matin rasulillahi wastamiho wa ansito yaa mala lil xaq yallahu jug leen taxaw déglu lii may wax muhammadana min mawlidil harabil mansuri yallahu yaa ngi dégg de mawlid ya gaaya wesar laay way mbirum wala fal ndax yéen jaahili xam maxnaa ye yàllaahu damay xamal gaa ye daa mawlid lu tax ñu sawar ndax yàlla fuñ toll naa yàllaahu mënoon na maa way yaaram waaye kon ku xamul xam te li tax tagg yonneen war na yàllaahu xam yàlla xam fa mu teg yonneen ba war na ku ne ku leen xamul yàlla buñ xam kooka yàllaahu danaa fi way turi maamam maa xawaari xihim ak mujisaat ya mu daan def booba yàllaahu min faydi bahril manawi yaa nadimu lana garaftu san nasma fil mansur yàllaahu wal mawlidu durri wal barhiyu laa njëkk a woy boole manawi wal barsinji yàllaahu boo xoolee yëpp ay téere la yoo xamante ni sëñ Moussa Ka ca day dellu mel ni da nga koo laaj ana luy sababus nga dellu ci téere bii ñuy wax mawlidu durri wala nga dellu ci boole ko dellu ci téere bu ñuy wax manawi ak barsanji yu bi lu tax nga dellu ci téere yi mu ni ngir am na ay xisa yu ñëw fii tafee du fa ñëw moo tax ma boole seen mawlidi yàllaahu téere bu lamboolu bare bari la barsañ nga xam dalay wax njëkk suñu borom tabaraka wa taala di sakk rasulullahi dana la netti loolu ak bi suñu borom tabaraka wa taala tànne maami rasulullahi alayhi salaam ak bi suñu borom tabaraka wa taala feeñalee rasulullahi alayhi salaam maanaam bi leerug rasulullahi feeñee ci kolu boo juróom wu jigéen ñu jéggal nu fa mu jaar ba ne mu feeñee jamono ak la ca xew lépp loolu sëñ Moussa Ka mi ni koy nettali de boo demee ci barsañ bi mi ngi wax naan muhammadun xayru xalqillahi fi abadin sallallahu alayhi yàllaahu salli alayhi dahra yàllaahu boo demee ci barsañ juy bi muhammadun xayru xalqillahi fi abadin yàllaahu salli alayhi dahra yàllaahu lawlaahu maa kaana mulkullahi muntaziman dunya wa uxra min al asmaani yàllaahu nee na bu dul ko nag rasulullahi alayhi salaam amal gi suñu borom amal kon adduna bii dara du fa organisation bu mat bii ngay gis ne mi bàyyi ko ci leerug rasulullahi alayhi salatu wasalaam wax ba ca biir ni xat kaana nooran wala lawhun wala xalamun wala samaun mahal amlaaki yàllaahu nee na rasulullahi alayhi salatu wasalaam suñu borom sàkk na ko mu doon ak leer ca booba sàkk gul aras wala boog ca booba sàkk gul allahu ak xalam ca booba sàkk gul asamaan sàkk gul malaaka yi wala jinaanun wala naarul jahimi wala arsun wa farsun mahal anhaari yàllaahu wala nujumun wala shamsun wala xamarun wala sahabun mahal amtaari yàllaahu wala jibalun wala barrun wala sajarun wala riyahun jarat fi sahli yàllaahu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala sekk na rasulullahi alayhi salaam mu doon ak leer ca booba aljanna suñu borom sàkk gu ko suñu borom sàkk gul sawaru jahim suñu borom sàkk gul aras ak dexee ca aju yëpp suñu borom sàkk gul biddiw yi nga gis ci asamaan jëmmi asamaan sax suñu borom booba sàkk gu ko suñu borom sàkk gul weer wi sàkk gul niir yi ngay gis ak taw beeg doj yeeg waaw jéeri géej jéeri garab yeeg ngelaw léeg yooyu yëpp dara la ci suñu borom sàkk gul woon kon da ngay gis ni
loolu sëñ Moussa Ka wax ci bar sëñ jiw bi weesu li borom xam-xam yee wax. kon bu fekkee dana jël lee borom xam-xam yu waxee bind raw naa leen bind ci siira ñu nawee leen ko nawee goo xamante ne nawee wuñ ko sax suñ borom xam-xam yi réew yi sëñ Moussa Ka lii mu bind boo demee ci yeneen téere yi da ngay gis ni li sëñ Moussa Ka bind yóbbu leen ko dara wax na ba ci biir ne wala dawaabun wala insun wala malakun wal jinn wal wahs wal ahjaari yallaahu waaw fal kullu min noorihi rahmanu awjadahu lawlaahu ma kaanatil afaqu yallaahu bay du doy waar a ngi noonu nee na bu dul ku nag leeru rasulullah sallallahu alayhi wasallam suñu borom du amal dara li suñu borom amal lépp kon mi ngi ko amale ci leeru rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon da ngay gis ne li Cheikh Sida Jumaa si wax ci xilaas saab wa innahu is aradallahu nasatana abana min nourihi nuran nabil alami moo li sëñ Moussa Ka wax day bokk boo demee ci ay mbindam di nga fa fekk xasida gu ñuy wax wasiyatu niswaan fii jamono toll ci yàqute fii jamono toll ci doy waar bu nu dellu woon ci mbindum sëñ Moussa Ka it solution dana am de yàqute gii ngay gis ci gone yi rawat naa gone yi jigéen yi rawat naa waxambaane yi sëñ Moussa Ka bi bindee wasiyatu niswaan da ko jëmee ci ñaari kuréel yi ma wax muy gone yi ak képp koo xamante ne da ngaa sàggan ci waxambaane yi sammaytuha wasiyatan niswaani wa kullu xaafilin min as-subbaani téere bu am solo la boo demee ci téere boobu nga xamante ni mooy wasiyatu niswaan nga xam ne sëriñ Mamar Ja moo ko diglu mu woy ko sëriñ Mamar Ja moo ma woyloo woy wi di laaj solo jigéen ñi xaw ma ndey wi kon nag danaa wax ba samay xibaar siiw bañ xam ne bëgg naa lu baax a néew ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw ku tàbbi tool borom mu naa la baw kon loolu moo tax kuruur ci lislaami sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ alhaaji Fallu mbaa jumaa ji dem góor dem jigéen la maa lay xiiru matt la boolu ba ca fuuta tuuru wax ba ne ahasanallahu jigéen juy mandi waaw waxaas feneen ni ahasanallahu jigéen ni kër gu mu nekk soppi leen ay kalbu góor ñi ak jigéen ñi ñëpp lay saay-saayloo téere bu doy waar bu am solo mooy wasiyatu niswaan ca boo demee ci wasiyatu niswaan lu bari mi ngi ko sukkandikoo ci téere bi ñuy wax haraisul majalis téere bu am solo la boo xamante ni li mu bàyyi ci taarix yooyu day bëriwul netteel na lu bare bare kaay dem ci wasiyatu niswaan raw naa jigéen ji nekk ci néegub sëy waroon naa jéem a yër téereb sëñ Moussa Ka bi ñoo ko wasiyatu niswaan jigéen ju daw raw naa jigéen ñi nga xamante ne dañoo nekk ci néegub sëy jigéen ñooñu day waroon nanoo yër téere wasiyatu niswaan bi téere la bu am solo boo xamante ni jigéen ji koy yër ca mën a liir dara di nga takkaat sa ndigg ca fas yéene góorgóorlu téere bu am solo mooy wasiyatu niswaan bu ñu ko doon yër di yàqute gi dana wàññi ko de wax ba ni jigéen borom këram ba mooy boromam mooy tax mu am aljana am boromam loolu boo demee ci téere wasiyatu niswaan bi di nga ko fekk rawat naag buntu bii di baabu nisaay kuy jigéen wallahi na jéemaro bintu rasulullahi loolu lañ doon Makka waxoon doomam ja ba mu ko joxee Aliyu jàmbaaram ja ba muy wax ak Seyduna Aliyu ci waxi mbóorante di des di muyu Seyduna Aliyu faf muyu du muy wan ko gannaaw mer dal di fuuyu loolu tamit xissa la boo xamante ne borom xam-xam yi netteel nañ ko sëñ Moussa Ka netteel na ko bi mu demee bay daaneel ci la wax ne jigéen borom këram ba mooy boromam mooy tax ma am aljana am boromam boo demee ci téere wasiyatu niswaan bi yow jigéen ji sëy kaay dem yër téere boobu ca lay wax banaan am na fu muy wax banaan jigéen ju merloo sëriñam ciw làmmiñam fekk mer ma seexul yàlla màbbu nay jëfam jigéen ju merloo sëriñam ciw làmmiñam fekk mer ma seexul yàlla màbbu nay jëfam wax ba ni diirub dundam lu mën a jëf suñu borom tabaaraka wa taala dootu ko fay loolu sëñ Moussa Ka mi moo ko bind kaay leen dem dellu ca loolu sëñ Moussa Ka jàngale waxaat na feneen ci téere wasiyatu niswaan bi mooy tudd jigéen bu dee ndamu ci kaw borom këram ak ka bari naa ko du ko nag man nga nangam ci kaw alal mbaab judd mbaa ay waajur mbaa ngal la yum fa andi mbaati ak jur wala mu wax mu tontu naa ko yaay kan di saggi ab sagam fa digg aw gan sunu borom mabbu jëfam lu mu mën a jëf diirub dundam dootu ko fay mu bér di foofu yow mal xiyaam jëfam di xiin wu naax saay mu dekk waale marta tàbbi cig daay loolu sëñ Moussa Ka mi ñuy waxtaane ay jaar-jaar moonu nettali loolu boo demee ci téere bi ñoo ko wasiyatu niswaan téere la boo xamante ni bu ñu ko doon jàngal gone yi léegi yi rawat naa gone yi jigéen yi soogu dugg ci néegub sëy buñ leen koy jàngal danañ xam ne borom kër du morom borom kër ab sang la boo xam da nga ko war a teg sa kanam ndax kat jigéen lu jaamu yàlla ba mel ne Maryamu mu xam ma yin la te toppuloon borom këram ba am ngërëm jaamam yàlla du ko nangu ca kanam am na feneen fu muy wax ni yow jigéen ji bëgg a ndamu sa borom këram yow jigéen ji bëgg a ndamu ci sa kaw borom kër kaay dal di ni loo mën a defal sa borom kër àggal sax ba ci sa borom kër bu fekkoon ni sun borom da ko nattu buntub kawam ak buntub suufam lépp ànd di génne dëtti wànjar muy dëtt ju jaxasoog daret ñu wala yow soxna si nga ñëw di mar dëtt jooju ak deret jooju di ko naan ba mu jax tàkk nee na du tax sax lu toll ni tarfatal xëy na nga jot ko ci sa àqi borom kër léegi day
doy na waar jigéen ju def dara defal ko borom këram ñépp a koy yëg. kon loolu téere bu am solo la boo xamante ni sëñ Moussa Ka mi ñuy waxtaane moo ko liggéey moo ko bind. sëñ Moussa Ka bind lu bare bari jëme ko Seexul Xadim di ko tagg wax nu ci sëñ Touba loo xamante ni mooy tax nga mën a yor bi nga këyit deesee jëmmi sëñ Touba ji jikkoy Seexul Xadim sëñ Moussa Ka wax na ci lu dul jeex. bu fekkee melokaanu Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba sëñ Moussa Ka mi ñuy waxtaan lim nu nettali ci melokaanu sëñ Touba kaay dem ci wolofalam boobu ñuy tudde njuuj njaaj kaay dem ci wolofal boobu téere bu riis moo njuuj njaaj sëñ Moussa Ka topp jëmmi Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba dina ko melal nu jëmmi Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba ji meloon nga xam ne sëñ Touba melal Rasulullah ci jës bu bi sëñ Moussa Ka bi mu dikkee dana wax ni prime jës bu ba la mu wax danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas noonu la ko toppoo melal nu kan mooy sëñ Touba ba nga mën a yor bi nga këyit dal di deesee jëmmi sëñ Touba ji boo demee ci wolofalu wolofalu boromam di nga fa fekk it jikkoy Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba ni ñu ko sëñ Moussa Ka melale meloy Bamba ngi waaju xamul na digloo te roy li jikko mi moo xam boromam di jox aji laaj di dimbale ay dëkkaaleem du tooñ te ko tooñ mu jéggale ngir boromam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuñ mooy boromam di faja aajo ko xam lay mbut di seexal di génnig ruu ci toskare jox boromam di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko mag boromam loolu ay jikku la yoo xamante ni sëñ Moussa Ka moo na ko wax ci Seexul Xadim di fekk murit bu dof bu tilim firul ba mu fóot ba mu set tuufal mbooloom boromam melaw kaw yaag melaw biir dëppoo nañ du digle lu bon du diglu ku dul boromam wax ba ne du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam du tiis ba mu tax mu war faratay boromam du déggu noddu mbab kàbbar te teewul lu taw ak lu liw cay boromam du tabja ba tiim du wuute masul di maamum du gapparo bus du wéeru julli boromam du weexal wenn waxtu Mustafay faat la ko wax raw na montur mooy boromam boo demee ci wolofal boromam di nga fa fekk li mu wax Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba melal na nu jëmmi Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba melal nu jikkoy Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul noonu la ko toppoo njabootu Seexul Xadim ku mel ne sëñ Mudu Moustapha gis ngeen li sëñ Moussa Ka bind ci moom lu mel ne wolofal xel fil wara man sakk àndal Moustapha ak yeneen boo demee ci Seex Mamadil Fadal moom li mu bind ci moom dafa bari ndax sëñ Fallu digganteem ak sëñ Moussa Ka diggante bu yaatu la nga xam ne ak dil siwaatam fii ci Touba rawat na këram gii ci 28 fi nga xamante ne fii la wàccub liggéey ci atum 1966 waaw 1966 wala 67 xam ngeen ni sëñ Fallu moo ko dogaloon kër googu bind na sëñ Fallu lu bari sëñ Fallu gane si na ko ay yoon nga xam ne jamono bi ko sëñ Fallu njëkk a gane si dañuy wax ni sëñ Fallu mi ngi ko gane si diggante takkusaan ak timis jamono boobu la ko sëñ Fallu gane si wala sax sëñ Fallu fa la fanaan keroog mu tombeeg bisub alxames guddi googu wala fal boobu sëñ Moussa Ka tàmbale buñ ci duggee waxtu wi dañuy naj ak fan yam fa am ak ñaari tuttànk yow feeñ jamono bàyyi ko ci taw bu sëñ Moussa Ka sëñ Fallu tuddi kenn ki boppam tuddi kenn ki soxna Awa Buso dal di continuer dox aw yoonam ñooñu yàggunu fi diir bu gàtt la ñu dund dal di wàcc liggéey dellu suñu borom tabaraka wa taala loolu sëñ Moussa Ka mi ñuy nettali wax na ko taalif na sëñ Basiru taalif sax ci sëñ Ibrahima Mbàkke ak ñeneen ci njabootu Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba noonu la ko topp bind na ci magi murid yi ku mel ni sëñ Mamoor Jaara sëñ Moussa Ka bind na ci moom de borom daarul muuti marché bi mu bind ci moom ba léegi boo demee daaru màggalub daaru gi mbedd moo jaar rek taalif bi ngay dégg marché maam Seex Anta bi màggalub daaru salaam gii weesu nga xam ne waxtaankat yi ak jàngkat yi fu waay di waxtaan wala fu waay di jàng lu taaba gàtt-gàtt di nga ca tudd dara ci marché yëpp maam Seex Anta bii maam Seex Anta sëñ Moussa Ka bind na ci moom sayxu suyuuxi Seydi al Muxtaari moo doon du kunte moo doon Muxtaari xàllam loon alaaji sayxu Anta moo jant kenn du ko naa man Anta sërif loon bàjjo ba moo di maarifa moo tax mu feeñ jamono xama sarafa taarix ba mooy atum junne ñaar téeméer yu teg juróom-ñett fukk ak juróom yu leer bis moom gane adduna réewum Saalum fa poroxaan saay nopp nee leen maalum nee ñu keroog Cheikh Bamba foofu la fanaan di fàggu ay ngërëm di bind ak a ñaan maam Seex Anta sëñ Moussa Ka bind na ci moom lu bari sëñ Moussa Ka bind na ci sëñ Masamba Mbàkke sëñ Moussa Ka bind na ci Seex Amadu Ndumbe Xabbaan ba ca lamp bi yoon Cheikh Ibrahima Fall sëñ Moussa Ka bind na ci moom sëñ Moussa Ka bind na ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo bind na ci Alaaji Mbàkke Buso wolofal bu riis bind na ci sëñ Aliou Diouf Lambaay sëñ Moussa Ka bind na ci sëñ Mor Jabu Mbàkke ak ñeneen ci magi murid yi ñu bare bari ñooy tudd sëñ Moussa Ka bind na ci ñoom lu dul jeex ay sëñ Moussa Ka ñëpp ko ameel jukkal waay wax ne foo dem dàll ya bari fa la tax ñu saytuwaat cosaan ya xam ni fii am na lu fi suñu borom tabaraka wa taala dëxëñ am na lu jóge sëñ Tuubaa ñëw fii ci kër gii loolu ñu ci bari la tax ñu xam ko sëñ Moussa Ka
moo bind ci xalimaam ñëpp gis mbind ma ñoo xam ne kii kat suñu borom tabaraka wa taala fàgguloon na ko cër bu rëy ci kër Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba sëñ Moussa Ka moo yeesalaat loolu ñoo xam ne fii daraan fi moo tax ñu ñëw yeesalaat cosaan yooyu gente ñu ñëw dëgëralaat ko dal di sancaat foofu tàmbali du dundalaat barke boobu xam ngeen ne loolu sëñ Moussa Ka loxoom génnu ci de xalimaam génnu ci réew mépp war na delloo njukkal sëñ Moussa Ka kon loolu lenn la ci ay bindam mu doonoon ab jàjjkat ab warekat doonoon koo xamante ni ak dëgg amul woon yara su wax ko donga bi ba taalibe bi donga bi ba sëriñ bi ak donga bi la sëñ Moussa Ka yemale ci wax leenu dëgg ndax daa doonoon damay wax ne daa doonoon mu jaddit ci lislaam jépp ndax xalimaam day setal bon boni di daggi xol yi di delloo ñamar yàlla tabaraka wa taala di leen delloo ci suñu borom ndax takk ndiggam doon ab garde ñeel lislaam jépp ku ruur ci lislaam yi sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ alxuraan ju fallu mbaa jumaa ji ma wax léegi dem góor lañ dem jigéen la maa lay xiiru matt la boolu ba ca Fuuta Tooro gis ngeen baytam yooyu mu naan cheikh bu fi dellu def li juyoog tërbiya danaa la sornaal ba nga siiw fa marché ya Paris Dakaaru maa ko raw ci siisaa ngir sama way day toroxal iblisa tegte la aw yoon dal di yow mi nga xamante ne gumba xol laa ci jublu nee na nga fekk ñaa nga xamante ni njàccaar lan ci xam-xam ñu gunge la orienté la ba teg la ci yoon bu fekkee jéemoo xam yàlla jéemoo xam waaye yàlla sëñ Moussa Ka nee na fa aw lay di jariñe boo fa layee saw lay du jàll te du jariñ gumbay njàccaar laa ngi te ngeen wi dam man ku xamul laajul ku xam xaw moo layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal ba mu ko xul fu laayam xam nga loolu ayab alxuraan la de fas alo ahla dikri in kuntum laa ta'lamuuna comme bindam yi damay wax ne lu am delluwaay la lu am cëslay la sëñ Moussa Ka anam bindam yi fa muy dellu ana fu ay bindam di dellu ndax day jukki ci xelum boppam di wax rek déedéet ndax nee na lu ma la wax ci alxuraan laa tuxale wala addis wala ci daam laa ko jële première delluwaayam mooy ci alxuraan lay dellu day dellu ci hadiisu yonente bi alayhi salaam loolu danañ ci ñëw di dellu ci Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba bu dul ñett yi mënu tuddal bu delluwaatee ci alaaji Mbàkke Buso wala Sëñ Daam Abdourahmaan loola dellu léegi bu njëkk bi mooy ak delluwaayam ci alxuraan ndagam li la wax ne la lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële loolu li koy firndeel bari na boo demee ci ay téeréem di nga ko fekk ndax boo xoolee fi sunu borom tabaraka wa taala di wax ca alxuraan ne wa min annaas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin melokaanu naafiq la sunu borom di wax foofu am na ñi ñoo xamante ni dañuy wax ne gëm naa yàlla ak bis bu mujj ba waaye nag gëmunu dara yuxaadi'uuna llaaha wallazina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruuna noonu lañ ko topp ba ci wa izaa laquu llazina aamanuu qaaluu aamannaa wa izaa xalaw ilaa shayaatinihim qaaluu innaa ma'akum innamaa nahnu mustahzi'uun bu ñu dajeeg yow ne la gëm naa li nga gëm ànd naa ak yow bu ñu demee feneen ni yéen li ngeen gëm laa gëm loolu mooy melokaanu naafiq sëñ Moussa Ka naafiq yaa ngi daw diraam ngir jamono jàngal izaa laquu llazina aamanuu bu ñu demee Touba niroog waa Touba te bu ñu demee ci réew yu mel ni Kooba waaye Serigne Touba mënee fu koo nax mënee fu koo jublan ku tablu day tax loolu alxuraan la de boo delloo ci ay mbindam di nga fa fekk it ataamuruuna naas bil birri la wax kuy digle war naa njëkke boppam soog a wax ndek nit kiy waare balaa mën a waar kenn day njëkk a waar moroomam mooy li benn boroom xam-xam waxoon ni xis nafsaka bi maa tayisu bi aqaaka wastayi min saydika fa innoo yaraaka na nga waar sa bopp njëkk ngay waar kenn yow sama mbokk na nga rus sama sang ba muy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam wala na nga rus sa borom tabaraka wa taala di la gis ngay jëf-jëf joo xamante ni bokkut ak lii nga wax li ma taquluuna maa laa taf'aluuna jamono bu nekk ngay wax loo xamante ni bokkut ak li ngay jëf sëñ Moussa Ka ne bul def loolu de ataamuruuna naas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa taqiluuna di digal nit ñi ak njëkk di digal nit ñi lu baax cay fàtte sa bopp loolu xam ngeen ayib alxuraan la ba léegi boo demee ci mbindum sëñ Moussa Ka ni muy delloo ci alxuraan dem fa fekk li muy wax ni te ak cant war na jaam ndi yàlla ni faskuru te cantay waral ndol leen na ngeen mel ni ñuy gëroo te muñ war na bépp jaam nde yàlla ni fas biro te daw jëm ci yàlla gën nde yàlla ni infiro loolu ay alxuraan yu bari la boole te ak cant war na jaam nde yàlla ni faskuru boo delloo ci alxuraan di nga fa fekk faskuru nii askurkum waskuroo li wala takfuroo
wala faskuru li askurukum faskuru li askurukum waskuru li wala takfuruni di nga fa fekk ci alquran ci suratu baqara isibu sayqulu sufaa min annaasi ci sumun wali kullin wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khayrat ila akhirih loolu ayib alquran la faskuru li askurukum di leen ma sant ma di leen fàttali ko ci sama yërmande faskuruni askurukum waskuru li wala takfuruni beneen bi mu wax mooy taccantay waral ndol leen na ngeen mel ni ñuy gëroo loolu la in shakartum la asidannakum aaya bu siiw la wala in kafartum in asabi la sadid te muñ war na bépp jàmm de yàlla ni fasbiro loolu ayib alxuraan la de fasbiro inna allaha maha sabirina te daw jëm ci yàlla gën nde yàlla ni infiro loolu tamit ayib alxuraan la infiro xifaafan wa sixaaran wa jaahidu bi amwalikum wa anfusikum ci suuratu tawba li mu waxaat ni xalamal yàlla mbër mën a faskuruni askurukum fi suurati lahwaani loolu tamit ayib alxuraan la boo xamante ni boo demee ci suuratu baqara di nga ko fekk di nga ko fekk xalamaatal la njëkk fattabi'uuni yuhbibkum fi suuratil Imraan boo demee ci suuratu Imraan la njëkk fattabi'uuni yuhbibkum mooy qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni juñ suñu borom di wax qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni bu fekkee da ngay wane da ngeen a sopp yàlla tabaaraka wa taala gestu leen rasulullahi alayhi wa sallam ngeen topp ko min ci suuratu Ali Imraan li mu wax ne wa ulil amri minkum boo ko réeree te nga yër fi suurati niswaani yooyu sëñ Musaa kay dellu yooyu ay alxuraan la de yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum fa in tanaazatum fi shay'in farudduuhu ila llaahi wa rasuuli wa ulil amri minkum fa in tanaazatum fi shay'in farudduuhu ila llaahi wa rasuuli loolu mooy wa ulil amri minkum boo ko réeree te nga dem yër fi suurati niswaani li wax ne fattaxoo wabtaxoo ilayhil wasiila bala ngaa dem ci yàlla am kirkiraane loolu tamit yaa ayyuhal lazina taqullaha wabtaxoo ilayhil wasila di xam leen ne sëriñ mënta ñàkk ñi nga xam ne jamono bu nekk ñooy dingat sëriñ di dingat ñi wekku ci sëriñ nañ dellu ci mbindum sëñ Musaa Ka moomu mu dellu leen ci téere bu màgg bi di alxuraan bi muy wax bi maam Cerno demee Ndar ci yonent bi ko Seexul Xadim Séex Ahmadu Bamba yónni woon bi mu dellu see ba mu koy xabaar naa ko Cerno Seydina Jibril ñëw na fi ci guddi andil ma ayab alxuraan bay wax wa is yamkuru bika llaziina kafaru loolu ayab alxuraan la de moo tax mu naan mu yónni Cerno boole koog dem ba Kebe tubaab ba naa leen Bamba lay fa bi ebe ba Cerno laa wax Bamba seen leetar ba mu ne ko Jibrilu ñëw na biig fa néeg ba wax na ma seeni mbir xamal ma mbóot ye laaye way yamkuru moo di mbóot ye wa is yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka
alim yawma yuhma alayha fi naari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hasa ma kanastum li anfusikum fasuqu ma kuntum taknisuna loolu sëñ Moussa Ka lu mu ci wax sëñ Moussa Ka nee na ma wax la way na yàlla wax ci ñoom ca alxuraan yawma yuhma cee ñoom ruuj ñalee defi mbër ñee def wali ñalee yonneen ñalee safetan ñoo gàtt xel ñee guddum xel ñee di jaam ñalee gor loolu sëñ Moussa Ka mën na ko wax boo demee ci beneen wala fale di nga fa fekk fam naan faral nopp yow Moussa ngir gumba ràññewul guddeeg bëccëg leer lëndëm gëjëg gimmewul borom xol bu gumbaaraw borom gëj yu fettegul yëral xajji la tax maa ngi fa way xol bu marmaral loolu tamit ayab alxuraan la boo demee ci suratul hajj fa innaha la tahmal absar walakin tahmal xulubu lati fi suduri loolu tamit ay alxuraan la yoo xamante ne mën nañ caa dellu waxtu yi moo tax ñuy dëxëñ waxtaan wi ak di ko tënk waaye yooyu yëpp mën nañ koo leeral ba mu gën a leer ba demee ci wala fal màggal di nga fa fekk jannaatu haddini mooy kërug jàmbaar ya ña daa jahaar di fettelanteeg noonu ya ba faf saxeet ba faatu fii Hunayni wala Badar mbaa Karbala Huseyni wala jahaar ju mën a doon ngir yàlla te buñ merooy xuloo di xeex ngir yàlla wala jahaar ju mën a doon ngir yàlla te buñ merooy xuloo di xeex ngir yàlla udxulul jannata lañ leen teeroo antum wa aswaajukum moo duñ réeroo xam ngeen ni loolu ayib alquran la de udxulul jannata antum wa aswaajukum tuhbaroon wax ba ne alhamdulillahi lasi hadana mooy seenu santin kenn du mel ni deena alhamdulillahi lasi hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah ay boobu nga xamante ne ñi buñ duggee aljanna ay boobu la ñuy wax ngir di sant yàlla mi leen gindi ba teg leen ci yoon wi tax ñu mën a am lii boo demee ci beneen jataay di nga fa fekk ci beneen barab daarul xaraari mooy juróom-ñetteeli këri jinaani ye ñamag lañ muule wursu xongu coyu lañ ko taaxe yaa xóotu ak marjaanu lañ ko raaxe jëndeem ya ak lalam ya ak ëttam ya mu ne su ko misaal mbindeef toogom ya alxuuru wal wildaanu ñoo lay teeru ñu naa kuloo naa wasara boo ngay firu ca xaynu rahmate ka xaynu nihmati xéwali wal wali di tàbbi jannati alhamdulillahi la si asabahan mooy seenu santiin kenn du tuuru sakkaadi xan alhamdulillahi la si asabahan nal xasana inna rabbana la xafarun sakoor xam ngeen yooyu yëpp ay alxuraan la yoo xamante ni bu ca nekk sëñ Moussa Ka mi ngi la cee delloo beneen tomb bi mooy ak delluwaayam ci addis yonante bi alayhi salaatu wasalaam ay delluwaayam ci addis yonante bi alayhi salaatu wasalaam boo demee ci wala faram di nga fa fekk fam naan su ngeen ma digloo tey ma dellu wax leen yoolu jullit jumaa ji tax ñu woo leen mooy ci wala falu jumaa ji la ko wax ak yoolu noddkat yi ak ñay jottali ak ñay li xam lépp danaa ko nettali la ca addis wax jaamihu saxiiri danaa ko way booleeg yeneen i téere nga xam yi saa dalay tuddal ba noppi joxañ la téere ba nga xamante ne ca la addis ba nekk addis ba ne ngëneelu jullig mbooloo lam gën a jullig wéet te woppoo loolu netti ngëneel ci daraja ak juróom-ñaar la dem ci jàkk gënee wéet maa ko xibaar nga xam ne ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar la jullig mbooloo gënee jullig wéet loolu addis la boo xamante ni siiw na salaatul jamaahati afdalu min salaatil fassi bi sab'in wa isriina darajatan nga dem ci beneen barab fekk fa sëñ Moussa Ka naan ndax yàlla ne inna salaata tanha ca saaru han ka booti laajal taaha kuy julli tey mooy yàlla doo ba ñaaw téef tey yàq ak mbokk ne leen ko kaaw téef rukkooy ak sujjoodi lépp nen la bu sëlmalee malaaka bub addis la wallahi addis baa ngi nii may sottee du maa ko wax al toppe laa buy sottee te lii la mooy addisu ngën ji yoon nen dëgg gu wér kéngi la lii du ay fen mooy li mu wax ni inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar
loolu suñu borom di wax ci saaru Ankabut li wax ni képp koo xamante ni day julli boole koog di tooñ yàlla ak di ko mooy di yàqu mbokk te bàyyiwu ci dara nee na rukko mi ak sujjóot yi lépp ak nen la mais bu sëlmalee rek malaaka day buub julli ko ba mu jekk dal koy sànniwaat jëmm jooju delloo ko wax ne wallahi hadis baa ngi nii may sotte du maa ko wax al toppe la buy sotte te lii la mooy hadis ngën ji yoon nen gu wér kéngi la lii du ay fen am na beneen barab boo xam ne sëñ Moussa Ka lam lay wax mooy ku weddi lii na seeti kansul axbaar tereb hadis la kon mu gëm lii ma xibaar kansul axbaar demal nga seetu ko bur yàlla ne bind na am malaaka ma nga fa tëntal xar si gën Moussa Ka yooyu tamit boo delloo ci wala falam da nga fa fekk loolu da nga fa fekk beneen hadis bu muy wax mooy hadis boobu nga xamante ni siiw na ci borom xam-xam yi man asa fil islaami mooy hadis ba danaa ko way firi ko ngeen xam yool ba lépp lu waay tàmbale fil islaami yàlla di ful yool ya ilal xiyaami ku jëf ñu fay ko ku jëful ñu fay ko luy bëgg a wàññeeku boromam ful ko xam ngeen loolu ab hadis la de mooy hadis buy wax ne man sanna fil man wala man asa fil islaami sunnatan wahidatan am na beneen riwaay boo xam man sanna lay andi am boo xam man asa fil islaami sunnatan wahidatan fa lahu ajruha wa ajru man hamila biha ila yawmil qiyamati wala yunxasu min ujurihim shay'an képp koo xamante ni fent nga yoon wu baax wala jëf ju baax képp koo xamante ni roy na la ca tuyaaba ja dalay fekk moo xam foo mën di nekk yaa ngi dund wala dundoo ba yawmal xiyaam ca lee la suñu borom tabaraka wa taala di fay ak la mi wàññi kay di la fay wala tuyaabay kay mu tax mu fay la suñu borom du wàññi jëfi kay di la fay de suñu borom da lay fay lu mët sëkk bu kay jëfee tamit yool ba ko suñu borom fay yow di nga ca am ak wàll ca du demewul day wàññi ak payam jox la boo demee tamit ci mbindam fa muy waxe njëriñal salaatu ala nabi di nga dégg ayab alxuraan bu mu fa andi ak waxi seexul xaddim Seex Ahmadu Bamba ma dellu wax leen njëriñal salaatu ala nabi yi soo dundeeg soo faatoo la ca addis wax fii danaa leen ko firil la ca sëriñ bi wax danaa leen ko biral danaa la wax la mañ ma hun nóoréy ni wax ca borom julli yi doona may ni hadis ba ne bur yàlla mësta digle loo xam ne moom malaaka ak nit yamle lu ndigalul julli ci ngën ji yónneen moo njëkk a julli teg malaaka ak noonu yaa ayyuhal lazina aamanu la wax ca alxuraan ñi gëm rasul duñ torox sallu alayhi sallimu taslima doomu aadama ak malaaka yi ak mooma sallu ala nabiyina al muxtaari wa alihi wa sahbil abraari nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu taslima loolu it boo demee ci mbindam di nga fu fekk ba léegi it boo demee ci mbindum sëñ Moussa Ka mii ñuy waxtaan ay jaar-jaaram ndax li tax yi yëpp ñu koy andi dama la wax ne la lu ma la wax ci alxuraan laa tuxale wala addis wala ci daam laa ko jëlee wax naa la barab yu bari yoo xamante ne day way di dellu ci alxuraan ma lay wax yeneen barab yu bari yoo xamante ne day wax di dellu ci addisu nabi sallallahu alayhi wa sallam lii muy wax nee na addis ba ma nga ca axiru samaan mooy nettali bi mooy bëgg a andi wax ne su góor ñi maandu woon di topp yàlla bàyyi xaram bàyyi ci biir def yi la deroy rijaalullahi góori yàlla ya bamba jooy ca way wa xuqa way la mi ngi gar mbaasu xëd xuqal bu kaw ala saadaati amwaati ak góor yàlla yëfa seexul xaddim Seex Ahmadu Bamba tudd seeni jaar-jaar ak la tax ñu mën ak sunu borom tabaraka wa taala kon tey jigéen ñi dañu leen di dàqi ñuy daw di yéeg ci kaw di waaxuy wàqi hadis la mang ca axiru samaani góor gu ne ñeent fukki jigéen lay daane wax doole ci ne su ma nammee yoroti man ci gone yii yàlla na ma almaay fital ci kano yi wax ni su ma nammee jëlati man ab taara kon yàlla naa laxasu dem ci daara duñ toog te duñ tàggoo te duñ togg lu ñor dëkki tàggu tukki te duñ doxi lu ñor yooyu tamit ay delluwaay la yoo xamante ni boo demee ci wolofal di nga ko fekk am na ci wolofal boo xamante ni dana la delloo ci mbindum al imaamu Sahraani yi borom xam-xam bu mag ba wax ne al imaamu Sahraani yi wax na loola hadis ba mi ngi nii te xam na yilla laahi xafarahu llahu biha lillahi ku ma siyaare benn bis ngir yàlla bur yàlla jéggal sa bàkkaar may la bur yàlla jéggal sa bàkkaar may la loolu mooy hadis bi wax ne man saara ni yow man li wàcce laahi xafarahu llahu biha lillahi képp koo xamante ne siyaar na ma benn bis mooy li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax suñu borom jéggal la Isaa mu ni la boo demee ca mbindum al imaamu Buxaari yi soo ko gëmul
yëral soloy Buxaari kon da nga gis hadisu kay muxtaar yi isa mooy la soo ko gëmul yëral hadisu Mustafa fii nu saatil mujaalisil mustahafa wala kitaabul xunyatil jaylaani kon da nga gis njënde yi fil janaani yëpp ay téere la yoo xamante ne dala cee delloo loolu mën nañ ko mus tuuti ci li nga xamante ne danaa la ci alxuraan laa ko jële wala ci hadis léegi ñu ñëw ci beneen bi mooy lim la wax mu naan wala ci seexul xaddim si Amadou Bamba laa ko toxale baraana loo xamante ne ci seexul xaddim si Amadou Bamba la ko jëlee billaahi lii Bamba ko wax fa njaareem du ma ko duural mukk mook sunu borom waaw Bamba ko wax waxamee laa leen di firil su ma waxee lu mu waxul bu ma taril mooy bu fekkee netteel naa loo xamante ne Sëñ Tuubaa wax ko bu ma taril mooy bul jàng ba koy mokkal sax waxuma ak di ko tari mën naa demee geneen anamit su ma waxee lu mu waxul bu ma teral ndax boo demee ci téere bi dañ koy mas ka kasra mas ko it mas ka fata Bamba ko wax waxamee laa leen di firil su ma waxee lu mu waxul bu ma taril wala bu ma teralit am na beneen barab bu muy wax ne lii la nu Bamba mas a wax fa njaareem ma way ko man mi sulli ay jalooreem moo na ko daa xibaar te duñ koo duural ku yebbu gëm ku yebbu weddi buural xam ngeen ni boo demee ci mbindum Sëñ Tuubaa di nga fa fekk fu seexul xadim si Amadou Bamba naan darajati taxloo walay sa tan xafit wa man naha minal waraa xab di xufit loolu sëñ Moussa Ka da koo way de Seex Bamba ne ku bëgg a cor sunug siis su ngànnaay la dellu si yóbbaale seg siis Seex Bamba ne ku bëgg a cor sunug siis su ngànnaay la dellu si yóbbaale seg siis mooy lan mooy sidit gi nekk ci seb tànk buñ ko coree dootoo mën a dox ak fi seexul xadim si Amadou Bamba di wax ne wala xumatan tasuddu bat na jaayi afdalu min binaay alfi jaami sëñ Moussa Ka way ko de ne benn tibbum ñam boo jox aji xiif moo gën tabax junniy jumaa gën na ko foofu nga demaat ci beneen barab dégg seexul xadim naan fa kullu man lam yarda seexoo fala yanaalu fii tilmisihi ma amala sëñ Moussa Ka way ko Seex Bamba ne murit bu la xul ay ngërëm du mën a am ay mébitam ci waa këram nga demaat ci beneen barab sëñ Tuubaa naan ridan wa rahmatun min allahi badi xayrun min addunya wa ma fiha jami sëñ Moussa Ka way ko adduna si ak li ci biiram lépp ngërëm loo ànd ak yërmande gën fopp yooyu yëpp ay delluwaay la yoo xamante ni lu ko gën a wér lu ma la wax ci alxuraan laa tuxale wala hadis wala ci daam laa ko jële ca ñetti maraaji yooyu de xanaa ñoo gën a wér ci maraaji yi waaw dafa mel ne dañoo xaw a sonn lool di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala fayal na ko moom sëñ Moussa Ka ca dolli ko ay leer ca gërëm ko ci barkeb Seexul Xaddim si Amadou Bamba mi mu doon liggéeyal ñu dellu ñaanalaat sëñ Muntaxa Mbàkkeem sëñ Basiru yal na ko fi suñu borom gën a yàggal yal na ko suñu borom gën a taxaw mébét yi mu am ngir liggéeyal Seexul Xaddim ngir liggéeyal lislaam yàlla na lépp mat ci barke sëñ Tuubaa ñu ngi doon lay ñaanalaat sëñ Moodu Lumbeel Kam mi xalifab sëñ Moussa Ka suñu borom yàggal ko tawéer ko it ci barke Seexul Xaddim waaw ñaanal ko njabootu sëñ Moussa Ka gépp ak soppee sëñ Moussa Ka yépp di siyaaraat baax sama xaritu bopp bii sëñ Abdou Lahad Ka moom sëñ Mamadou Kabir Ka moom it wax di yàlla di jàmbaar di sunu wóllëri di koo xamante ne jamono bu nekk dañuy xemem loo xam-xam di ko xemem loo it samay moroom di ko rafet xalaat di ko jubum xelit waaw di ko neex a jaxasool ku woyof bareb xam-xam lool làq lu bari dañu dimbale ci lu bari di yàlla ku may safoo la ca ku may ndamoo la it ca ku am yitte ci moom la waaw yàlla na suñu borom kàttanal ko yéene jëm am ngir liggéeyal ko sëñ Moussa Ka maamam ndax mi ngi ci taxawaay bu am solo yemul ci wàllum bind ak di yaatalan bindu sëñ Moussa Ka ñëpp di ci gën a jot waaye taxawaay bu am solo taxawee na ko yàlla na lépp mat ci barkeb Seexul Xaddim ñaanal ko sama xaritu bopp it sëñ Fallou Ka
moom sëñ am dikka moom sëñ Moussa Ka moom it di jàmbaar di borom xam-xam di ko man liggéeyam di ko yaatu it di ko ñu ràññee waaw di ko ñu ràññee ngir mu baaxam ak ko xam-xam ak woyefam moom yi sax dama naa ko sëb génn bëriwul da ngaa war di génn ñëpp di la dégg ak di la gis ndax yéen a làq njariñ lu àndut ak lor ndax ku ni se maam mooy sëñ Moussa Ka làq nga dara ndax la muy wax rek ndax jaan ju ndaw ak jaan ju mag dangar ya ab luggukat xàmmee na leen ca jat ya loolu seen maama ko daan wax kon làq ngeen lépp yàlla na suñu borom taxawu leen kàttane leen ci barke sëñ Tuubaa noonu lañ ko ñaanale dara sëñ Moussa Ka ji ñu ngi topp jataay bi di topp waxtaan wi di suñuy wëllër di suñuy xarit waaw di ñaan suñu borom taxawu leen kàttane leen soppee sëñ Moussa Ka fi nekk bëgg sëñ Moussa Ka nag moo tax ñu dajaloo ci daara ji nii bay tàmbidu sëñ Babacar Cissé sëñ Ablaye Diop Bisri sëñ Bassirou Touré sëriñ Mamadou Lamine Diop waaw sëñ Baye Guèye si la ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare waaw di siyaare bu baax sama groupe soppe sëñ Modou Guèye ma sëñ Saliou Sow ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare rawat naa jamono bii ñu tolloon nga xam ne addiye yu ñu doon dajalee nga xam dañ koo baaxoo weer wu dee ñu di ko laaj ak di ko jébbale ñu taxaw ci taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla ñoom ñëpp a joxe ndax am jataay yu ñuy waajal am programme yu ñuy waajal ca kanam a kanam yàlla na suñu borom taxawu leen ca kàttan sëñ Mamour Gueye Përi soxna Mati Kasi sëñ Asgade Diop sëñ Dame Gueye ca Thiès sama doomu bàyyi la di sama rakk di sama xarit maa ngi koy siyaare bu baax sëñ Mamour Gueye Touba moom sama taalibe la waaye ku ma tub taalibe la sëñ Abdou Gueye mu bàyyi mu sali maa ngi koy nuyu sëñ Xabban Gueye ñëpp ñu ngi leen nuyu sëñ Xaadim ñëpp waaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin sëñ Mamour Gueye Ijaaba borom xalima gi waaw moom it di borom xam-xam di ku man métier di ku rafet liggéey waaw di faj ka aajo bu mag di sama doomu baay ñu bokk benn baay muy sama wëllëre maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare Baye Yoro Gueye magam ñëpp ñu ngi leen nuyu sëñ Xaadim Mbàkke sunu xalifa sëñ Ibrahima Mbàkke waaxiru da'waana an alhamdulillahi barke borom Tuubaa في صلاة وتسليم على مقيم سنة مفاتيح البشر والحمد والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة اللهم يا رؤوف يا جميل يا باغي